ne moom mooy yéenekaay yu des médias la tribune dafa ñëw ci enfin cohabitation bu nga xam ne ñu bëri ñu ngi ko doon njort finalement moom mooy lii di am cohabitation ndax dañu jàpp ne Louga Saint-Louis Sédhiou Guédiawaye Médina Tivaouane dans l'escarcelle de l'intercoalition Wallu Yewwi voilà ni nga ko gisee nii xam nga ne bu ñu waxee Louga sa xel dafay dem ci Moustapha Diop mais Saint-Louis ñëpp jàppoon gis nañu ne kon Mary Teuw Niane ci fin bi dafa mujj dem fekk ji waa Yewwi Askan Wi voilà Saint-Louis Sédhiou résultat yi joxe nañ ko finalement sànq rek maa ngi koy joxewaat Guédiawaye El Hadji Ahmed Aïdara donc defantewaat na ak Alioune Sall Néné Fatoumata Tall ñoom ñëpp El Hadji Ahmed Aïdara jaalaat na seen kaw alors Médina nag kaala bu nga xam ne ni ñu ngi koy waxtaanee ndax Médina gis nañ ne Bamba Fall finalement dafa demoon fekk ji waa Benno Bokk Yaakaar mais également foofee sa Médina ñu gis benn booloo bu dox ci diggante Bamba Fall Cheikh Ba Seydou ñoom ñëpp ñu booloo mais terewul gis nañ ne waa Yewwi Askan Wi cette fois-ci dañ leen fa gagné. Tivaouane également ñu jàpp ne kon waa coalition Yewwi Wallu ñoom ñoo fa mujjee jël ndam li ñu ñoom nag ci troisième mandat bi nga xam ne moom la Bougane Gueye Dany doon xeex ñu tuddee ko NTM non à un troisième mandat finalement wër ndomb googu nga xam ne moom Bougane Gueye Dany def na ko ba def ci caravane Alioune Ndoye sa ñu ngi gis mu ngi ko doon tooñaa nankaan yow sa yoon nekku ci campagne mais finalement campagne ñoom moom it porté na ses fruits loolu yëpp dinañ ci revenir ndax suñu député yi bees yi mën nañ sécuriser li nga xam ne mooy ñoom seen sàkkute jëm ci troisième mandat ba ñu am loolu Birahim appel nañ ci waxtaan. Bougane Gueye Dany Barthélémy Diaz la diaspora loolu ñu doon xeex mujj nañu ko am maanaam troisième mandat boobu nga xam ne ñoom moom lañ doon bañ finalement nee nañu mujj nañu ko am lii nag avertissement la askan wi avertissement bi ñu joxoon président Macky Sall ci local yi moom la ñu ko joxaat ci législative yi ak nag résultats yi tàmbalee génn Mimi Touré Amadou Ba Bamba Fall l'honorable député Diop Sy dañ leen laminé donc am na ci ay localités yu nga xam ne leaders yi fa nekkoon ñu am doole ay responsables yu doon peser cette fois-ci nag gis nañu nee nañ dañ leen décapité ku ci mel ni Aminata Touré est-ce que dina peser ci ay élections est-ce que jarati na dénk maanaam jarati na def tête de liste loolu yéen kaay bi dikk na ci Amadou Ba moom it fii ci diwaanu Dakar gis nañ liñ ko def Bamba Fall ndax li mu transhumé moo tax ñu sanctionné ko am ñoom waa Benno Bokk Yaakaar seen ñàkk déggoo loolu lépp lu mu ci manti doon gis nañu ne kon niñ leen def si seen i localité cohabitation nag mënta ñàkk donte résultat yi ballottage mi ngi am ba léegi cohabitation mënta ñàkk loolu la yéenekaay bi génne ak troisième mandat bi nga xam ne Bougane Gueye Dany mu ngi ko doon xeex ak nag sénégalais yi ni ñu ci àndee ndax nag ñoom la ñu jàpp ne kon loolu moom mooy lii résultat yi joxe faible taux de participation ci législative yi Birahim loolu tamit gis nañu ko constat la bu ñu def ndax nag da ngay dem ci benn bureau bu nga xam ne nii sax mandataire dañuy toog croiser seen bras di xaar benn électeur war a ñëw voté demaat faible taux de participation bi daanaka rare na ñu nemmeeku ko ci ay élection ndax ay législative yàgg na fi lomb te nit ñi nag dañuy dem voté ji voilà loolu la ñu gis Benno est invité à reconnaître sa défaite Ousmane Sonko avertir na parce que nag démb gis nañu Aminata Touré dafa def ñoom dañ def seen point de presse waa Benno Bokk Yaakaar ñu ne ci 45 départements yi 30 yi ñoom ñoo ko gagné ay résultats yi ku si nekk mi ngi buuxante nee nañu nag Benno na nangu li yàlla dogal donc si 46 départements yi ñoom nee nañu 30 yi ñoom ñoo ko jël Yewwi ratisse large loolu la Sud Quotidien fësal loolu nag mooy verdict provisoire des urnes Wallu Sénégal ñu jàpp ne ñoom ñooy le grand arbitre du scrutin donc Wallu Sénégal mooy waa parti démocratique sénégalais ñeneen ñoom ñooy arbitre bi si ban sens la ñu mën a nekkee arbitre bi ray waaw parce que ñoom nag seen i député dañuy compter seen i député dañuy compter seen voix dafay compter léegi nag coow li mooy fan la ñuy féete jàpp nañu dañuy féete ci Yewwi Askan Wi féete ci opposition bi des fa mais bu leen neexee ne ni on a suffisamment pour créer notre propre groupe parlementaire ci seen bopp ñoom foofu nag mooy li may wax sànq ne ni il faut dans le partage du gâteau entre guillemets gâteau parce que il s'agit pas d'un gâteau mais dans le partage que ñu conséquent mais surtout que ñu constant ànd nañu mooy xeexandoo gagnandoo mais dirigendo également kon à l'Assemblée nationale El Hadj gëm nga ne kon dirigendo boobu dina mën a nekk vu que ne ñoom ñoo ànd Yewwi Wallu mais Wallu ba tey dafa am ay député dafa am ay sièges à l'Assemblée. Wallu dafa am doole.
mooy li nga doon wax sànq dafay revenir doole loolu lay ñëwaat c'est-à-dire que Sénégal ñi far dañu bëri moo tax def analyse bu juste yombul. ñi far dañu bëri mais il faut ñu xam ni ñi farul ñi nga xam ne faruñu am nañu liberté pour far. c'est-à-dire bu leen neexee def politique ñoo tey sañ nañu ko mais bu nee ku ni farul parce que farul ku ni politiqueul parce que politiqueul et loolu moo koy jox raison pour mu def analyse. gis nga dina bëri ay nouvelles donnes. te yuuxu dina jëpp fuñ ko foogee dañ koy baatrewaat li tax mani leen coalition bi ci njëlbéen ba la woon te nañu fexe ba lii am ni bu ñu décevoir à l'Assemblée nationale fu ne da nga xewagul ay élection la. amagul bi ay kii la non egseeguñ ci carte gi baatu coupe distribution bi ñëwagul. wax ji assemblée bayal ba ci assemblée nationale. loolu dafa leer. waxoon naa ko ci njëlbéen ga. l'histoire jox nañu dëgg te dañuy continuer waat yeneen nouvelle donne dina am à l'Assemblée nationale. parce que boo jëlee cas de figure yu quoi li élection locale yi à Guédiawaye Ahmed dafa gagné mais bu mu demee ba war a installé gars yi nag fa la. xam nga bi may joxe exemple foofu ci moom laa jël exemple parce que moom laa miin moom laa xam moom mooy sama xarit ci moom laa mën a jël exemple. mais après waxtaan bi foofu lay amee foofu laa joxe exemple. léegi nag ñi may joxañ du yeneen coalition yi du 5 coalitions yi non du 6 yi waaw du 5 yi sax la mais 3 yi la mën naa sax wax du 6 yi mais 2 yi la muy Yewwi ak Wallu. fa la waxaale bi tàmbalee. non Yewwi ak Wallu xaalis doole doxul jàmm. yeneen xar kanam dina feeñ fii ak assemblée nationale. yuuxu dina jëf fañ ko yaakaar dina jëf fuñ ko féegoo mais ñoom ñaar ñëpp nag kenn ku nekk xam ni du ñi fa nekk la ñu gëm dynamique bi la ñu gëm. ak bëgg changement. c'est ça rupture bi ñu soxla rupture la ñu ne ñu bëgg. changement bi en tout cas changement boobu am na Touré ba bu Benno Bokk Yaakaar nee nañu ñoom seen ndam kenn laa meetu ko am nañu ndam lu leer nañ am na Touré moo ko wax Barthélémy Dias nag tontu na ko nee na que masu leen gagné 30 départements bi boo fekkee loolu nga yaakaar génne ko sa xel source A c'est presque zéro en tout cas yéen kaay bi foofu la génne ndax nag gis nañu ne nee nañ c'est c'en est fini donc entre Macky Sall et les Sénégalais des grandes villes gis nañu ko villes yu mag yi nga xam ne nii Benno Bokk Yaakaar dafa masati tànkam mais également ku perte Dakar en Birahim ci élection législative yi ku perte Dakar locales yi ngeen perte Dakar législative yi ñëwaat nga pertaat Dakar nga dem Thiès perte ko Ziguinchor nga perte ko ce qui veut dire kon sa doole dañu koy xoolaat. ah ils sont constants ñoom ñi nga xam ne ñoom ñoo gañewaat ci yooyu les localités parce que xam nga lan laay bañ a dégg Mame Mbaye non mosu ñoo gagné Ziguinchor parce que bële passé on a entendu des gens du pouvoir dire non de toute façon ñun mosu ñoo gagné Ziguinchor. wala Dakar ñoom loolu la ñu wax. wala mosu ñoo gagné Dakar mais si da nga doon gagné Dakar parce que bu ñu la nee par exemple début bi Khalifa Babacar Sall maire Dakar. après la génn ci yéen. waaye ci yéen la bokkoon. ci benn période peut-être après mu soppeeku ay gis nga propos politique communication la rek ñoom dañuy communiquer léegi communiquer bi nag mooy lan pour li ñuy wooyee tuur lëndëm askan wi wala jaxase xel yi ñoom ñëppay jaxase xel yi opposition comme pouvoir ku nekk yaa ngi def say pexe. c'est normal parce que on est dans le champ politique ñu am seen lexique politique am seen i doxalin seen i feemu politique il faut que ñu wane ni ñu ñoo gagné fépp parce que gagné nañ les grandes villes. Pour que après quand j'entends parler de sécuriser le vote c'est pas le vote qu'on sécurise le vote il est sécurisé déjà par la loi électorale. Non par la loi électorale vote bi sécurisé nañ ko ndax yow sa bopp am nga mandataire ca bureau ba journaliste yaa ngi fa di xool ni ñuy demee. observateur Sénat ngi fa. mais Mame Mbaye il faut aujourd'hui rendre hommage à l'administration territoriale. seen liggéey quoi qu'on puisse dire loo leen bañ loo leen bëgg. ils ont travaillé il faut rendre hommage à la police à la gendarmerie à ces autorités. xam nga tey déggoo ñu ne direction générale des élections baaxul de. amul luñ fa wax. gis nga ku gagné léppay baax boo pertee nga ne kii moo bon. na mu defalee moo baaxul. mais ñi gagné actuellement bi opposition ci yenn ci ay localités dégg ba dem maa ngi dégg Cheikh Abdou Mbacké Bara Dolly mais di féliciter autorité préfet yeneen ak yeneen parce que neex na bu naqari woon léegi te pourtant ci même condition yi ñu sànni la xeer il faut qu'on arrête de vilipender nos autorités xam nga les autorités la presse Mansour commissaire bi jiite commission recense réception ou dossier ou candidature yu ci élection yi
bokku sax politique. nekku sax ci parti politique. te il a une expérience professionnelle. mais boo xamee ni bu la magul soriwul. plus de 30 ans nga nekk ko ci benn métier du Benno wala Yewwi wala Wallu moo lay soppi. ces policiers ces préfets on dira am na ci ñoo xam ne peut-être dañ leen xaw a pousse dëgg la dans un groupe il y a forcément benn lu ñu woowee brebis galeuse ci troupeau bi du ñëpp ngay teg de lan moo tax tubaab yi di jël xaj di ak fii ci Sénégal ñuy jël xaj muy ànd ak troupeau bi parce que dina ci am ñaar wala ñett ñuy rëcc rocceeku mais ñëpp bonuñu il faut quand même que ñu rendre leen hommage tout à fait bu doxalin bi normalé rek boo amee ndam pàtte nga ne da nga naan masul am problème boo lajjee nag nga ne nag dara baaxul te doo leen dégg de pour l'observateur dafa ñëw ci li Mansour doon wax sànq manipulation mi ngi am nag en tout cas yéen kaay bi l'observateur moom lu ñu xamle moo di 640 sièges yi nga xam ne jàpp nañu ko jàppale ne l'intercoalition maanaam Yewwi Wallu am nañu 71 sièges 64 sièges bu nga xam ne nii Benno Bokk Yaakaar ñoom ñoo ko am 2 pour Aar Sénégal benn siège pour Bokk Gis-Gis benn siège pour Buntu Bi benn siège pour les serviteurs alors lii nag dafa mel ni kon pour département yi la national génnegul parce que national xamaguñu ñi bokk liste nationale ku si nekk ñaata nga am en tout cas pour département yi ñoom jàpp nañu ne peut-être kon 71 wala 64 ak 2 ak benn yi nga xam ne am nañu ko. waaw question bi may am par exemple tey bu mu fekkoon dama toog benn kilifa ci coalition yi. dama naan ko Yewwi ak Wallu am na 71 députés Yewwi Wallu intercoalition Benno am na 64 léegi Yewwi ñaata la am Benno Wallu ñaata la am. buñ ko tasee. waaw ku nekk jël part ku nekk ñaata nga am parce que ñoom 71 yi cumul bi la ñu def. waaw mi ngi mel ni kon ci élection locale yi liste parallèle yi yu Benno Bokk Yaakaar ak Benno après ñoom dañu boole yëpp na ñoom ñoo am seen ndam. voilà léegi kenn ku nekk ñaata nga am. xam nga il faut que pour mu leer ci bopp askan wi scrutin bi c'est 165 députés mais dafa am proportionnel à majoritaire des députés sont élus sur la proportionnelle 112 la ñuy doon 112 ans 53 sur la majoritaire ça veut dire 53 raw gàddu boobu foofu lay ne ci département bi 112 yooyu ngay wax ci liste majoritaire bi ci benn tour proportionnel bi nekk 53 si 112 yooyu mooy tey département Guédiawaye Yewwi jël na ko raw jël na député yi fa ne Dakar jël na donc loolu moom mooy li ñuy woowee ci wàllu majoritaire benn tour léegi proportionnel bi 53 députés yooyu nag foofu nag mooy ci liste nationale yi ñuy wax foofu lay fi nekk foofu nag yenn saa yi fa lay amee ay xëccoo ak ñoo xamee ni peut-être mën nañoo dabbu lu ñu jotoon a perte ci beneen liste yi ci yeneen liste yi nga xam ne moo nekk ci département bi moo nekk ci département bi en tout cas lu mu ci mën ci doon jàppale ne kon Aminata Touré moom nee na 30 départements gagné nañu ko donc seen majorité sa assemblée nationale dafa leer Barthélémy Diaz nee na ko cohabitation bi ngay bañ dëkkandoo bi ngay bañ faw mu am nag bie boo rek nangul li yàlla dogal moom Aminata Touré loolu la ko Barthélémy Diaz tontu débauchage bi nga xam ne nag moo amoon ci fin bi nee nañu nag fayul ndax Benno Bokk Yaakaar maire bu nekk wala responsable bu nekk après diri woon na ay balisam daal di dugg Benno Bokk Yaakaar waaye loolu dafa mel ni fayul prix yéen kaay bi nee na ko débauchage le pari perdu du pouvoir et ces grandes villes arrachées et ces députés qui chutent de haut ndax am na ay villes yu mag yu nga xam ne nii waa Benno waa Yewwi Askan Wi aakimoo nañu ko jël nañu ko gën nañ fa imposer seen bopp Sangalkam nag xeex la mujj benn jeune bu Yewwi dañu ko poignardé siège bu APR dañ ko saccagé alors ñoo ngi jéem a jokkoo sax maire bu Sangalkam Pape Sow bu Yewwi Askan Wi alors ñu ngi jéem a jokkoo moom xam naa dafa antuwul bu fekkee mi ngi ñuy suivre jamono ji ñu ngi koy jéem a woo mais dafa mel ni portable bi dafa tëju dinañ def le tout pour daal di koy am ba tey nag yéenekaay bi dafa samp li nga xam ne mooy inquiétude bu El Hadji Mansour Diop jëm ci Yewwi Wallu la jonction fatale maanaam Yewwi Wallu seen booloo gi nga xam ne mën nañ wax ne moo dóor kaw kii di le président Macky Sall Yewwi Wallu conforte sa position à Dakar et sa banlieue à Thiès et Ziguinchor mouvance présidentielle bi nag dañu renverser la tendance Pikine ak nag Saint-Louis Kébémer Tivaouane la mouvance présidentielle renversée voilà kon nag si zone yooyu nga xam ne mooy Pikine Saint-Louis Kébémer Tivaouane waa Benno Bokk Yaakaar fëkk nañu ko si ñoom donc waa Yewwi jël nañu ko ci loxo waa Benno Bokk Yaakaar Yewwi Askan Wi en ballottage
favorable avec Benno Bokk Yaakaar à Mbour donc ballottage la Benno Bokk Yaakaar la ñu jot ne Mbour ñoom ñoo ko jël en tout cas li ñu am sànq ci résultat ci 16 communes yi 12 yi Benno Bokk Yaakaar jël nañu ko alors que yenn yi sa écart yi xaw na creusé wu lool ci diggante Yewwi Wallu Bamba Fall Djibril Wade Malick Fall désavoué dans leur commune moom mooy transhumance bi nga xam ne ñu fayul prix ndax ñi nga xam ne ñoo mujjee woon dem fekk ci Benno Bokk Yaakaar ñëpp dañu leen gañ am na ñoo xam ne sa seen bureau de vote gañewuñu ko loolu nag nemmeeku nag waaye nag maire bu Rufisque Ouest Alioune Mar moo gañe ci bureau de vote am bien vrai que dafa gàddu ay bagages am dem ci Benno mais bureau de vote moo fa gañe dafa sauvé le ci centre bi mu doon voté 11 bureau de vote moo fa ne moom pratique benn boobu donc lañ gañe ce qui veut dire que gañe nañ leen gañe bu metti foofu voilà waa Yewwi Askan Wi Bara Diouf ma koy nuyu bu baax parce que moom moo nekkoon foofu bu Yewwi Askan Wi l'exclusive dafa ñëw ci li ma doon wax sànq Sangalkam Omar Gueye remporte le chef-lieu sa permanence saccagée donc loolu dinañ si ñëwaat ci yéenekaay bi première tendance aux législatives du 31 juillet cohabitation le rêve brisé yéenekaay bi nee na bu fekkoon dafa am ñu doon xalaat ne cohabitation dafay am sax assemblée nationale bee boo ñu yeewu te xam ne loolu ay gént képp la woon au moins 115 députés Benno Bokk Yaakaar ligote Yewwi et retient sa majorité yéenekaay bi loolu la jàpp dafa jàpp ne ko assemblée nationale majorité bi Benno téye woon ba tey mu ngi ko téye l'exclusif foofu la génne yéenekaay bi dikk na ci ñu ces zones fidèles au régime gis nañu ko ay zones yi nga xam ne nii régime bi moo ko téye ba léegi Benno Bokk Yaakaar maanaam Matam Podor Fatick Diourbel Kolda Tambacounda Kaolack Dagana Nioro Koungheul Bakel Linguère Bambey Foundiougne Gossas Kaffrine Guinguinéo Koungheul ñëw na 2 fois donc yii nag nee nañu Benno moo fa samp ndëndëm te moo fa sampaan ndëndëm ba léegi. yi ñu tuddul nag. mooy gox yi ma tudd. léegi dëkk yi ñu tuddul nag Yewwi ak Wallu. yi ñu tuddul waaw ñoom tudd ñu Yewwi ak Wallu. yi ñu tuddul la ëpp de. alors fii dañ jël ces gros bastions perdus par le pouvoir ñëw nañ ko mi ngi nii. pouvoir bi perdre na Dakar. Saint-Louis. Guédiawaye Pikine Rufisque Keur Massar Louga Mbacké Kébémer Ziguinchor Bignona Sédhiou Tivaouane Thiès foofu Yewwi Askan Wi moo fa samp ndëndëm loolu moom dafa leer mais Matam Podor Fatick Diourbel moo yima leen sànq nee nañu Benno Bokk Yaakaar daf koo téye ba léegi laaj quotidien léegi da ngay xool électorat dëkk yooyu nga lim waaw parce que densité bi ngay xool ak électorat bi moo tax boo dégloo déclaration Mimi nga naan kii moom yéen sénégalais lay waxal xanaa sénégalais yu yeewul Jolof lay waxal moo tax mi ngi réclamé laas loolu wax nee na réclamé na 30 départements yi Mimi Aminata Touré 36 36 moom la wax sur 40 sur 46 si 46 mu des di moom nee na 30 non boole ci boo pare boole ci ñett ci diaspora kon 10 la bëgg a bàyyeeg yeneen coalition yi kon diaspora moom am na fa ñett. moom nee na waaw parce que boo xoolee. fi ñu foo xamee ni moom leer nañu am nañu ko. mooy ci zone Afrique noire buñ ko mën a waxee noonu fu ci mel ni ay Gabon ak yooyu. Benno des na fa. mais tout le reste. oui dama ko bëgg. tout le reste demeewul noonu parce que Europe c'est vrai que Amérique Yewwi moo gagné. Amérique Océanie mais boo boolee Amérique Océanie Asie Moyen-Orient Amérique Océanie benn député la ñu am. moom la ñu am benn. Asie Moyen-Orient dañ leen di fàttali voté wuñu ndax boo xoolee député yi wala électeurs sénégalais yi nekk Chine ndax mbiru Covid bi. ren dañ leen ne doo leen voté. ndax yu bari dañ ko donc foofu am na zone yoo xam ne voté wuñu te bu waxee lool bon c'est parce que tamit aussi am nañu ci 8 coalitions yi. du ñëpp ñoom ñoo tegoon liste bokk gis-gis bu Pape Diop par exemple amoon liste ci diaspora entre autres donc ce sont des chiffres de Aminata Touré politique contre des chiffres de Ousmane Sonko de Mamadou Lamine Thiam politique également maintenant nag kay atte mooy que ñuy xaar ci kanam li ci kanam raw li kat lu mu ci man ci doon l'évidence nee na résultat provisoire des législatives la cohabitation dangereuse pourquoi ñu mën a wax cohabitation dangereuse bu fekkee dañ nekk ay députés du peuple bu fekkee askan wi rek moo leen tax a jóg est-ce que cohabitation mën naa andi ay gàllankoor bu fekkee ay députés du peuple lañ ci askan wi rek moo leen tax a jóg bu fekkee ay députés du peuple lañ mais cohabitation dangereuse pour qui c'est aussi une interrogation pour qui pour le parti au pouvoir ou pour le président de la République en quoi est-ce que cette cohabitation peut être dangereuse pourquoi est-ce qu'on veut dire que cohabitation bu amee rek mooy nguur gi fa ne président bi tey mu dee
dootul liggéey. ñu bëri dañuy jàpp ne mën nañ ko bloqué ci liggéeyam. xam nga benn mbir mooy bu fekkee ni dañoo jël lépp nag mooy li may wax sànq ne ni. bu ñu jël lépp yamale ko ci présidentielle 2024. c'est vrai c'est un objectif mooy non à un troisième mandat. loolu la opposition bi bëgg comme objectif mais le député du peuple doit rester député du peuple même si c'est pour 1 an mais dañu jël kàddu askan wi jox la ko. da nga fa war a teewal askan wi. ci seen xëy ci seen dund. ci seen yokku. mais parce qu'on a vu des candidats ou des leaders de l'opposition et des leaders du parti au pouvoir dire que dañu wàññi dund bi. Mame Mbaye 2 jours avant élection yi lan moo am. non lan moo am Mansour mu ngi wax sànq xaalis bi yokku. ah non dañ doon battre. non waxuma sax fi ñu battre mais yokk nañ salaire fonctionnaire yi. am na ñoo xam ne yokkal nañ leen ba 100 000 francs. am na ñu yokkal ba lu ëpp 100 000 francs. fonctionnaire yi retraités yi yokkal nañ leen. est-ce que dafa tombé kon dañu ne tombé waral ay gaaf waaye timing bi bañ ko defee. ni ñu ko defee. est-ce que ce n'était pas un coup de pouce du président pour sa coalition? Je dis bien c'est une interrogation. Mais on peut se poser cette question. mën nañ poser question pour loolu moom lu doy waar dinañ ci revenir un peu mais Macky dos au mur El Hadj. parce que avantage cohabitation bi mooy président bu ñu waxee loi nangam ci pétrole bi loi nangam ci nangam xam nga majorité Macky Sall. mécanique lépp luy xemmeem fu Macky Sall on valide. mooy majorité mécanique. on valide alors que am na loo xamante ni Macky Sall mën na ko bëgg te gënulu Sénégalais yi suñu bopp. gënulu ñu tey yóbbu nañu lu waaw affaire góor jigéen à l'Assemblée nationale. ñuy layaam yi bu fekkoon tey cohabitation moo fa nekk dañu koy pénaliser. dañ koy criminaliser dañ koy exécuter alors réew mi mel ni Sénégal waruñu fo ak loolu dañu war a criminaliser ñiy layaam yi. tout court Sénégal ji loolu mooy avantage yu cohabitation. lu daganul député yi wax non mais fi nekk nii lépp lu neex waa nguur gi. day jàll parce que ñoom ñoo am majorité waaye nag seen mandat jeex na de. ñoom ñi fi nekkoon di daganal lu leen neex. jeex na de. léegi ñoo ngi am ay député yu bees quoi. yu bees kay. waaw am ñoo xam ne tam dañuy ñëwaat comme le Mame Diarra Fam ak xeet googu mais ñeneen ñi dañuy dem. mais Mame Diarra Fam cette fois du député diaspora de. non du diaspora. banlieue la ñëwee député Sénégal la. Sénégal la ñëwee député banlieue la. léegi nag di nga soppi doxalin de parce que man doon naa la yërëm. sama yaay doon naa la yërëm bi nga nekkee député diaspora da nga sonnoon baagante bëgg a gérer ay militants Italie bëgg a gérer ay militants Canada sonn daw ñëw léegi nag député banlieue nga duma la pardonné de. alors ñu ne yéenekaay bii di bés nee na Macky dos au mur ñu andi ñaari photo yu am solo moo di bu Abdoulaye Wade ak bu Ousmane Sonko ce qui veut dire que fii ci réew mi Macky mënatul def te du si boole ñaar ñooñu. la cohabitation moom moo xam assemblée la wala ci réew mi mais dafay am. Le président de la République Macky Sall président de tous les Sénégalais. Doit au sortir des résultats à la publication des résultats définitifs doit recevoir même inviter l'opposition à une discussion. Ça c'est clair. C'est indéniable foog ñu waxtaan. loolu moom faw mu am ati ñu ne course entre Aar Sénégal et les serviteurs loolu tam question la laaj la parce que ñëpp gis nañ ne Aar Sénégal ak les serviteurs am na benn percée bu ñu def parce que bu ñu gisee peut-être bokk gis-gis am na expérience politique peut-être moom la ngaa mën a ba dina am siège à l'Assemblée nationale mais les serviteurs Pape Djibril Fall novice la ci terrain bi à Sénégal c'est vrai novice nekk ñu fa mais ñu bëri dañ doon xaw a xeet seen coalition bi ne dese na am doole mais finalement imposé wu nañu. ñoom seen bokk mooy 53 yooyu nga xamee ni moom mooy ci scrutin proportionnel bi ci liste nationale. ci 53 yooyu moom fa la ñuy amee benn wala ñaar wala kii. même bokk gis-gis n'est pas encore exclu de la course mën nañu am benn. mais loolu ci 53 yooyu ñuy wax ni. ci la ñu war a séddooyee loolu. peut-être Benno am ci Yewwi Askan Wi am ci également. Par rapport ak région yi ci proportionnel bi. foofu nag fa la ñu mën a ñoomee am benn ñaar mais pas plus de 2 députés en tout cas pour. gisaane li ñu wone tendance bi lu mu jox waa Aar Sénégal après pratiquement lu cëpp ñoom ñooy génn 4e 3e. benn wala ñaar. waaw mais 3 bu 4 bu sooree parce que li l'observateur génn bu si nekk benn la ko jox boo gis benn. waaw Aar benn serviteur benn. c'est que coalition boobu moom a xaw bett aussi. benn. Aar parce que profil yi baax na. voilà moo tax politique laneen la.
politique dafa laal ak phénomène mais il faut nga am base aussi xam nga ñooñu ñëpp bu ñu nekk ci coalition boobu ñëpp ay ngand lañ. profil bi baax ñoo fa mais politiquement parlant. base politique. loolooy problème ils sont trop intellectuels. trop intellectuels. Mansour Mame Mbaye gis ni nga ko mënee waxee valablement ci Aar Sénégal. mais buntu bi les têtes qu'on a ci seeni liste. mais maanaam ay intellectuels ay sénégalais bon teint ñoo xamee ni fu ci nekk war nga fa mën a représenter sa bopp. boo ko gis-gis liggéey bu Pape Diop. xoolal ñi nekk ci seeni liste ay nit lañ ñoo xamee ni valablement mën nañu am dara maanaam mën nañu taxawal askan Assemblée nationale. c'est valable pour Aar Sénégal li ngay waxee c'est valable pour boo xoolee toutes les coalitions un Cheikh Alassane Sène à l'Assemblée nationale. mooy bi nekk ak Diallo Mohamed Diallo. bu Alassane moom buntu bi la nekk. non Natangué. bu moom Mohamed Diallo Natangué amuñu lu bari de. moo nekk troisième je pense sur la liste mais boo xoolee seen liste également y a des têtes pensantes nuñ ko mën a wooyee c'est-à-dire coalition yi fi nekk yëpp am na ay têtes pensantes. mais amuñu base politique. waaw moom foofu laa bëgg agsi parce que tout simplement non xam nga lu tax parce que tout simplement du question base politique de. nuñ ko mën a wooyee base affective. Sénégalais moo dul tànn selon programme boo may jox wala projet de société sénégalais moo ñenn ñi mais amaguñu maturité wu ne Mansour je l'adore mais li ma woon ci programme doyuma du ma ko tànn kon sénégalais amagul maturité boobu ñoom base vote affectif la ñuy gën a am vote affectif les jeunes se disent non Pape Djibril Fall est un jeune damay voter Pape Djibril Fall sans pour xool autant xool dama lay proposer Ousmane Sonko lan moo tax ba par rapport aux autres mastodontes de la politique mu am li mu am ci d'abord Pastef ba ci élection présidentielle parce que dafa am benn genre affection bu ñenn ñi am ci moom ñu votal ko ci présidentielle mu jël troisième am ñoo xamee nag bouche à oreille ak benn visage bu ñu koy jox ñuy woo seeni morom ñu ñëw continuer di ànd ak moom am ñu ñëw waliyaan si ci moom ci cadre Yewwi Askan Wi mais am na tamit ñu ko bàyyi parce que peut-être dañ naan xam nañ ko peut-être li ñuy wax ci moom nekkul ci moom ça c'est des propos politiques mais affection yenn saay pour ne pas dire le plus souvent fële nañuy di voter damay lire Amadou Tidiane woon Baba woon xam lu mu wax dafa am date de péremption ci wàllu politique te moo dal tey Benno Bokk Yaakaar parce que dañoo dem ba ñenn ñi mu génn ci seen xol c'est pas que les gens détestent Macky Sall mais ceux qui sont derrière Macky Sall ceux qui sont ses directeurs ses ministres etc ces hommes politiques qui sont derrière lui est-ce que changement ba ñu doon wax moom ba muy falu gis nañ ko ci ñoom am na ñoo xam ne dañoo sanctionner Macky Sall parce que peut-être Mansour Diop ni mu doxalee baaxul ñu ne comme Mansour ci Macky Sall la bokk damay sanctionner Mansour parce que pourtant Macky mu ngi def lépp mu ngi may waxtaanal ma ngay kii ma ngay yokk ma ngay indi ay kii situation nu mu ci génne mais Mansour mu nekk ak moom léegi daf ma daan romb ñu toog naanandoo ataaya léegi mu may romb di ma xeelu wala di ma ciibatu dama koy woo mu may arrogance loolu moo doon sax entourage Abdoulaye Wade ay jamono bi ñuy def alternance 2012 loolu arrivé woon am na fooy toll les Sénégalais moomoo leen non seulement moomoo leen mais am na fooy toll dañuy dem ba dañ lay jéppi en fait dañ lay jéppi pas yow mi jiite mais ña nga toftal sa ginnaaw d'où l'importance du retour du premier ministre da ko yéex a dugal bu ko teeloon dugal peut-être que lu bari doon na soppeeku loolu dafa leer ñu jàll ci réew mi quotidien dafa ñëw ci tendance favorable à Yewwi mais également Aminata Touré moom mi ngi revendiquer 30 départements sur les 46 Barthélémy Dias nag nee na que riposte moom faw mu am loolu ngay xalaat bi yeboo nag da nga ko def fekkee da nga ko def sa bopp dindi ko mu set te xam ne dëkkandoo moom assemblée nationale di ngeen ko am élection législative le soleil dafa ñëwaa nee na plusieurs villes basculent dans l'opposition loolu leer na ville yu ci bari dellu na ci loxo opposition bi le pouvoir ba tey mi ngi gën di am doole ci zone rurale maanaam dëkku kaw gi pouvoir bi mi ngi fay gën a am doole waaye nag El Hadj mu ngi koy wax sànq
est-ce que foofu nombre d'électeurs yi fa nekk nañu ci les grandes villes loolu aussi faw ñu bàyyi xel parce que écart bi tam daf ciy boole. scrutin bi s'est déroulé dans le calme loolu yëpp ñëpp xam nañ ko démb moom élection yi ak dal la ñu si nemmeeku da ngay dugg voter génnaat les forces de l'ordre duñ la sax may nga nekk ci biir di tambambalu. booy dugg dañ lay laaj sa carte nga dugg ñu ne la bureau bay la nga dem voter ba pare nga génnaat ci biti. loolu moom organisation bi rien à dire un taux de participation en dessous de 50%. faible taux de participation bi le président Macky Sall nag mi ngi rafetlu démocratie ak maturité bi nga xam ne gis nañu ko yéenekaay bi dikk nañu ko maturité bu sénégalais yi am ñu jàll ci Vox Populi législative 2022 vers un lourd contentieux électoral parce que nag contentieux faw mu am ndax opposition bi maanaam Yewwi Wallu nee nañu seen ndam kenn mënu ko laam-laamee démb Aminata Touré def na point de presse moom it nee na seen ndam kenn mënu ko laam-laamee alors quel résultat se fier loolu nag contentieux moom nee nañu mënta ñàkk mais loolu yàgg na ci ay résultats yàgg na ci ay élections fii ci Sénégal ku si nekk da ngay def sa point de presse rek wax ne maa gagné alors résultat yi bu génnee après ñu ñëpp ñu daal di koy nangu le vrai journal dafa ñëw ci leçon d'un scrutin rejet de l'hyperprésidentialisme nouvelle bipolarisation hypothèque sur le 3e mandat chute des transhumants Barth amati na ndam ci capital bi bu ñu jëmee ci hypothèque ci 3e mandat bi nan la assemblée nationale mën a tegee tànkam ba nga xam ne 3e mandat du fi am si bu président Macky Sall wala 3e candidature. 3e candidature bi xam nga fan lay doonee. ci xuloo ba ñu nar a xuloo ca biir assemblée nationale. bu dee cohabitation am na di maanaam kon foofu ñu ne député yu opposition. ñoom majoritaire ñu war a indi ñoom premier ministre parce que la loi a été votée. Constitution moo indiwaat premier ministre président moom moo tànnagul rek premier ministre. mais ñu ne par exemple tey yow Ousmane Sonko yow maître Abdoulaye Wade Mamadou Lamine Thiam PDS ñi bokk ak Yewwi Askan Wi yéenay ñëw ñu toog waxtaan. kan ngeen may proposer comme premier ministre. man président Macky Sall ñu ne d'accord diw la ñuy jël premier ministre à la kulial dañu liggéey mais tey en tant que bu dee cohabitation boobu day am li ñu wooyee le contrôle de l'action gouvernementale sera bien plus présent à l'Assemblée nationale parce que foofu dootul nekk député de Macky Sall mais député du peuple lay doon boo xamee ne man député vice-président Assemblée nationale wala le président Assemblée nationale ñu ma àndal sama groupe parlementaire j'impose à un ministre parce que c'est déjà écrit dans le règlement intérieur c'est écrit dans la constitution nga ñëw assemblée ma laaj la ci yow nag nga gérer ndox mi parce que Mansour wax na ci Aquatec wax ci CO wax ci Sen'Eau wax ci xawma yan ak yan yow ministre de l'hydraulique ak yooyu ñëwal nga tontu ma lii mooy samay document yi nga xamee dafay firndeel ni contrat nangam baaxul bii baaxul c'est-à-dire que gouvernement bi lu mu teg lu nekk cohabitation bi député yi assemblée nationale mais parce que waxuma sax cohabitation mais le député a un droit de regard sur le fonctionnement de l'exécutif législatif li ko tax a jóg mooy exécutif bi muy saytu la mu war a def ndax baax na wala baaxul mais jox ko également les moyens de légiférer par la loi donc légiférer jox ko moyen pour que li mu bëgg ci lu jëm ci defar askan wi defar réew mi mu mën a am loi yoo xam ne da koy voter ba mu mën ko def mais ce qui est sûr mooy s'il y a cohabitation et tout porte à croire qu'il y aura bu amul cohabitation tamit dina am lu ko jege lool ce qui est sûr mooy les députés de l'opposition les députés peut-être non inscrits dinañ am leur mot à dire et cette fois-ci leur mot va compter. Ça c'est clair. ñu jëm ci Walf Quotidien Benno revendique la victoire Yewwi crie hold up ça sent le roussi en tout cas yéen kay foofu la génne ndax Aminata Touré nee na 30 départements am nañu ko ci 46 yi Walf Quotidien Barthélémy Dias nag foofu tonnof nee na ko soxna si Magdou jaruma yegg ci kàddu gi moom Barthélémy Dias moo ko sañ a wax alors déferlante Yewwi seen doole bi nga xam ne am nañu ko ñu ngi ko doon gën a imposer Benno maître de la périphérie parti démocratique sénégalais xam naa li maam dellu si waat moo tax seen doole ji dellu si waat ci yenn gox yi ndax am nañu fa am ndam Aminata Touré tête de liste coupé à Kaolack ndax Aminata Touré Kaolack la botijee foofu mooy mën na jox ne base am entre guillemets dañ ko fa gagné Aminata Touré Mansour Faye
sa ndar moom suux na sa dex ga donc noyé sa mbël ga noonu la ñuy wax diggante dex geex géej gi fi ñu dajee alors Moustapha Diop moom dañ ko ligoté sa Louga kon moom Moustapha Diop foofee nga xam ne sa Louga bu fekkoon amoon na fa base it ligoté nañ ko fa Bamba Fall paie pour sa transhumance donc nag ñee nañ dañ ko sanctionné ca la mu gàddoy bagaasam dem ca Benno Bokk Yaakaar moom Bamba Fall ñu jeexale Grand Place laata ñuy dem ci Odia Grand Place dafa ñëw ci violence électorale bi nga xam ne daanaka démb kon lii rek lañ fa nemmeeku sa diwaanu Sangalkam defante bu métti moo fa amoon sa siège yu Benno Bokk Yaakaar permanence ba dañu ko saccagé xeex bi métti woon na lool ci diggante ay partisans yu Yewwi Askan Wi ak yu APR foofu noonu ñaari coalition yi ku si nekk mi nga joxoon sa baaraam na yaa tax xeex ba am en tout cas fu lu mu ci manti doon xeex ba ca biir siège yu Benno Bokk Yaakaar la du côté de Yewwi nee nañu militant APR yi ñoom ñoo door affaire yi ñoo door xeex ba ñoom ñu fekk se leen en tout cas xeex ba taroon na lool El Hadji Pala Mbeng ndey ji réew moom it nee na ay député du peuple la ñu bëgguñu ay député du parti Pala wax jooju loolu la Sénégal yi di sàkku ay député du peuple soxla ñu député du parti loolu la ñu bëgg voilà campagne électorale scrutin Abdou Karim Sall moom wax fa dëgg neex yàlla wàcc na terrain bi mais moom nangu na ne foofee sa mbaaw dóor nañu ko en tout cas foofu la ñu génne jeexaleex Odia dafa ñëw ci ñi nga xam ne yóbbu nañu leen retraite politique ndax am na ci ay responsable yoo xam ne dem nañu retraite politique waa buntu bi ña nga ca retraite politique ba waa buntu bi ca retraite politique buntu bi mooy ñan Birahim mooy El Hadj Ibrahima Mbow mooy fii te ça c'est bokk na ci li tax ba soriwul torop ci wàllug résultat mooy Théodore Chérif Monteil bi nga xamee ni moo fa nekkoon jóge fa ak yeneen ñoo xamee ni jóge nañu également ci boobule parti di buntu bi coalition bi El Hadj Ibrahima Mbow qui pourtant est un intellectuel qui a profil la c'est un excellent profil sax buñ ko mën a wax mais malheureusement li Mansour doon wax sànq wàllu affection politique Mansour connaît mieux Théodore Chérif Monteil qui les a quittés parce que dañ ko dàq sax daanaka ak nu ñu ko dàqee et qui faisait partie des députés les plus en vue même au niveau de l'Assemblée nationale donte dañoo féete Benno Bokk Yaakaar mais qui avait benn liberté ci lu mu doon wax boo xamee ni yenn saa yi sax mu clash entre guillemets opposé wu ci loo xamee ni nguur gi moo ko teg ci constance boobu lañ ko xamee léegi le fait que mu ñàkk kooku ak ni mu ko ñàkkee ak ñeneen ñoo xamee ni ci presque veille scrutin bi la ñu féete ñam la ñu wane tamit ñoom ne d'accord ñu loolu bokk na ci lu ko xaw a nasaxal parce que les gens ne connaissent pas forcément El Hadj Ibrahima Mbow mooy li ma doon wax sànq. kon ñoom waa buntu bi caabi buntu bi réer na leen. waaw ñu seen zéro dem retraite politique bu caabi ji réer na leen. waa naataange it ñoom it retraite ba lañ jëm. waa naataange sa retraite ba bokk gis-gis Pape Diop moom it nee nañ sa retraite ba moom it day dem retraite alors ñu gis Aminata Touré xam naa dooree métti moom mi ngi wër ay dàllam. Odia nee na Aminata Touré nee na où sont passés mes chaussures. xam nga Pape Diop man su ma doon wax ñi ànd ak moom bokk gis-gis bu ñu ko bëggee dimbali. dañu tabax ay base yu dañuy am daraja fa ñu nekk Pape Diop moom jàmbaar la jaanam wàcc na de. def na mais xam nga parti day toll foo xam ni parti du mouvement day toll foo xam ni ñi nekk sa ginnaaw ku ne day am loo man ku ne am loo def ñu ànd doxal mais bu fekkee lépp ci kenn lay jógee kenn mooy gérer lépp. mooy def lépp moom rek ngay gis. non day metti mooy dem mooy dikk mooy wax mooy joxe. mais Pape Diop il est aimé par les Sénégalais. moom nag nee na Pape Diop nee na pourquoi may dem retraite te maam du dem retraite Ablaye Wade. Pape Diop mënut a dem retraite mais ñi ànd ak moom ci partem nañu man dara te di ko defal dara ci base politique. te bañ a am jikkoy gileem seen bët di jéllu gis nga politique gu Sénégal dañoo sax jikkoy gileem loolu moo tax après élection locale yi ñaata maire ñoo dem ci Macky Sall. bari na mais bi ay maire yooyu tey seen dem googu lan la leen jëriñ. lan la ñu ci séentu. non ñoom am na lu mu leen jëriñ da ngay laaj lan la jëriñ Macky Sall. ak waa réew mi. mais ñoom am na lu leen jëriñ xam nga. lu mu leen jëriñ xañ na leen ko ci torox tànge. mais am na lu mu ñu nekk tous. malheureusement ou xaw ma nan laa ko mën a waxee. mais ñoom
ci seen wàllu bopp. ak seen i ñooñ. jëriñ nañ leen dem bi ñu dem. waaye est-ce que jëriñ na Macky Sall au plan électoral au plan politique. C'est une interrogation gis nga Mame Mbaye Pape Diop. Voilà un homme politique qui man dama jàpp sax ni. il est entré par effraction dans la politique parce qu'il est plus un investisseur. un capitaine d'industrie. qu'autre chose. nit la koo xamee ni tey su ma amoon sañ-sañ dama ko naan comme li Mansour wax def nga la nga war a def. jaar nga fa nga war a jaar. wane nga la nga war a wane. peut-être que amoo ginnaaw bu conséquent bi war a nekk sa ginnaaw. la nga yore ci xaalis di ci wut ay 4x4 di ci investir ci campagne électorale jël ko ngalawaay nga dugal ko ci ay entreprise yoo xamee ni wala ci ay liggéey yoo xamee ni naam yaa ngi koy def waaye jëlal li ci ëpp nga dugal ko pour servir les Sénégalais. ci beneen fànn. il a beaucoup d'idées. C'est l'un des rares, j'ai suivi un peu sa campagne ci ses projets qui a proposé des choses yoo xamee ni nit mën na ko dégg nit jàpp na ni lii mën nañ ko teg assemblée mais vote affectif bi ma doon wax du ñëpp moom mooy na bu lépp am na yenn zone ay Gibraltar ay Médina pas yeeg maire yi nii ñi xamoon Dakaru démb mais Pape Diop rek la ñuy waate mais loolu moo tax nag Birahim Pape Diop rek la ñuy waate parce que du mën a bàyyi politique waaw parce que ci biir politique bi daf koy permettre mu def social xëy na bu gën a nekk social proximité taxawal entreprise Mame Mbaye ñëw liggéey ci parce que Mame Mbaye jeune la mun na liggéey mais ñi nga xam ne ay tonton la ñu ci Mame Mbaye bëgg ñu jige lañ ci wàllu politique moom li mooy li ma doon sànq ci ñoom coalition waa aar Thierno Bocoum dafa mun politique am na xam-xam bind na livre am na expérience assemblée nationale docteur Abdourahmane Diouf xam nga moom kenn du ko wax di wax xam-xamam da koo naan Thierno Alassane Sall Cheikh Oumar Sy député honorable kii Ndiaye Ndeye Mariam Ndiaye xam nga ñooñu amul kenn gënu leen profil mais dafa am benn proximité bu war a am poche ci ku néew